lu ñuy tiit dëggantaan OFNAC bii nga xam ne moo leen yilif coiffé leen di def garde à vue te nekk autorité administrative di def garde à vue di def médiation pénale te bu décidé ni moom dafay topp kenn ku ko doon topp da lay bind ni la bàyyil nga nekk procureur nga nekk juge d'instruction moo ci am donc ay député je pense que on veut montrer que l'Assemblée va fonctionner li ñu wax ku woo ministre boo woowee magistrat je pense que loolu du kii te problème bi n'a jamais été encore une fois ñu vassaliser des magistrats ils ont toutes les garanties que ni jëluñu leen lu dul en tant que expert sur un problème de procédure de politique pénale et pas comme un problème de magistrat bu àtte ay affaire leeral yi fallait ñu indi ko. allez ku bëgg réagir ci lii nii. ma réagir dafa am benn affaire bu ma bëgg a leeral mooy góor du gaaral góor day am fit góor du wodd góor buy wax day wax diw laay waxal man Ousmane Sonko laay waxal ma ne li mu def il a jeté le discrédit sur l'institution judiciaire bu doon citoyen simple xëy nañ woo ko xanaa li leer na góor du gaaral góor day am fit loolu mooy marque góor mbaa nga woddu beneen mooy ñi xamul dara ñoo tiim ni la yow interprété woo dangaa modifié ñi xamul dara jànguñu ñoo dem yow mi jàngi woon ba ñëw ñu taxaw ci kanamu Sénégal nga taxaw wax ba jeex ñun la jàmbaar interprété woo dangaa modifié ñu àndandoo dem ba conseil constitutionnel ñu dàq la ca biti tu devais te faire tout petit nga xëy naan lii ma ca gën a loolu bal ba dugg na sama camp waaye moo ma ca gën a lii mooy ña ko jàngi woon lii moo am lii mooy dëgg lii c'est clair net et limpide lii créé wu ma ko ñi doon interprété wax loo xam quoi bërki dee boo njaay ñu dem ñu leen modification substantielle modifié woo dangaa dem ba ca yuqu ba te ñu taxawoon fii wax leen ko ñu nit ñi jàngul ñoo leen ko wax ñooñu dañu waroon raser les murs moo bi premier ministre doon wax raser les murs nag ñoo waroon raser les murs. wala tax nga raser murs yow bëri na. comprendre léegi nag léegi nag nga toog fii léegi moment donné sa mal sa léegi nag nañ la ko wax. léegi nag attention tamit léegi nag. vous falsifiez vos diplômes, vous prenez l'argent de l'État pendant des années sur un faux diplôme. léegi nag di wax nit ñi ñu doon bàyyi la rek nga bëgg a xaabaabal. mais yow bi nga sàcc sa diplôme sàcc xaalisu État pendant 5 ans au moins. sur un faux diplôme. ñu waroon la topp ñu la man je suis gentil du ma ko bëgg a wax ci kaw. Amadou nga bëgg a toog amoo xam-xam. amoo BFM bi bac la ñuy def nit ñi amoo BFM bi. amoo le diplôme sur la base d'un faux. bu doon États-Unis la yow dootoo yow mënoo nekk mën naa man maa wax de DER. non moo am la parole. xam nga indiscipline bi da nga koy xaw a bindal tuuti. s'il te plaît xam nga daggante amul fi depuis dans un pays normal Sénégal la rek mais kii dans un pays normal ça s'est bien passé ba léegi daggante amul ku nekk dafa déggante am fi continuons comme ça ku nekk xoolal respecter sa temps de parole ak droit de parole mais dama bëgg mu xam waaw na continuer demee noonu s'il te plaît bis bu ne ngeen di dénoncer s'il te plaît Amadou s'il te plaît on peut faire Amadou on peut faire l'économie de ça s'il te plaît jàpp vous voulez un exemple pour les jeunes xoolal xale yi dem man maa am man maa am voilà bu pare bu la neexee nga yóbbu téléphone bi mu falsifier exemple léegi Amadou bu dee dañuy def nii je serais obligé de distribuer la parole en coupant le Amadou tu n'as pas bugguma dagg sa micro Amadou bugguma dagg sa micro mais si ça continue je vais demander à la régie ñu couper sa micro mu mën a wax voilà jaru ko kon ok ñu dégloonte s'il te plaît. waaw xam nga dégg ngeen lim ma traité léegi nag da ngeen may bàyyi ma tontu xam nga man damay am patience du ma ko tontu Amadou éthique ak morale ak moral fu ñu koy jàngalee ku bokk Pastef dafa war a daw làqatu ndax yow danga maa jiiñ yéen dañ leen a àtte yaakaar naa àtte ak jiiñ du benn. dañ laa jiiñ lan.
yow da nga maa jiiñ laa wax. da ngaa fa waaw mais moom mën naa noppi ma wax. moo may kële waaw. dama bëgg mu leer. waaw da nga maa jiiñ déglu ma wax la. da nga maa jiiñ. nii lan yéen dañ leen a àtte. lan laa la jiiñ xam nga lan dañ leen àtte. lan laa la jiiñ. dañ ne la sa président parti. lan laa la jiiñ dañ ne sa président parti. corruption de la jeunesse dafa woo xale bu ndaw dugal ko ci néeg di ko yàqataan. justice ko wax. justice moo ko wax. yow éthique ak Cour des comptes lan la wax. waaw mais doo ma bàyyi ma tontu mu souffre un peu dama doon déglu. dinaa la bàyyi. dama la doon déglu. dama ni éthique. ak moral fu ñu koy jàngalee Pastef dafa war a daw dugg ci suufu table yi. d'accord ndax ki nga topp yow muy sa leader moom dañ ni ko justice bu Sénégal dangaa woo xale bu ndaw bu xelam wayagul mineur nga dugal ko ci néeg di ko yàqataan lii la justice wax sa leader Ousmane Sonko nga topp kooku yow mënoo jàngale éthique mënoo jàngale moral ak ku mel ni yow ak sa leader yéen fu ñuy waxee ci plateau ci wàllu éthique ak moral vous devez vous faire tout petit tuuti ndax sa leader Amérique nga tudd bu doon Amérique la dëkk doomam bu jigéen duñ tëjoondoo benn néeg ndax corruption de la jeunesse booy joxe exemple bu tudd États-Unis ndax dañu leen a condamné pour corruption de la jeunesse. Je vais revenir sur ça. li may wax justice su Sénégal la ko décidé. Cour des comptes moo ni da ngaa participer ci muñ ndeysaan yow yaa ngi sànni ma taxaw dina déglu mais boo paree mu ngay déglu ma saa yoo ma daggee damay reprendre ñu may la temps dinaa reprendre dama ni Ousmane Sonko pare moom foog nga may ma une minute je ne laisse pas. Ousmane Sonko sa leader moo ni la tribunal bu Sénégal wax ni dafa jël xale bu jigéen bu xelam wayagul waaw mu dugal ko ci nekk yi di ko yàqataan lii mooy corruption de la jeunesse ma ni éthique ak moral maanaam wàllu éthique ak moral ku koy jàngale mooy keneen waaye du ko bokk Pastef ndax yow sa leader bi ngay ndamoo loolu lañ ko condamné fii daan ko ci tribunal bii loolu mooy li am États-Unis gi ngay wax bu fa sëg leader dëkkoon doomam bu jigéen duñu tëjoondoo benn néeg ndax duñ ko wóolu diggante moom ak doomam bu jigéen donc yow éthique ak moral waroo koo jàngale léegi nag boo mën naan dañ laa jiiñ te yow ju àtte la ci corruption de la jeunesse da nga war a def tout petit yéen waroo leen jàngale éthique waroo leen jàngale moral boobooy benn beneen bi mooy ki nga àndal diffamation mooy la mooy sosal gor yàq deru gor moom la ñu jël ci première instance bi ñu ni ko waxoo dëgg mu dem deuxième instance ñu ni ko waxoo dëgg yaa ngi sosal deru gor mu dem troisième instance dem cour suprême ñu def ko même chose ñu ko waxoo dëgg mu dem rabat d'arrêt ñu ñëwaat confirmé waat la amoon kon yéen condamné nañ leen ci yàqataan xale ootal ko ci néeg xale bu matul yàqataan ko condamné nañu leen ci doo leen wax dëgg da ngeen di sosal gor nga toog ci télé ni da ngay joxe leçon de morale waaye yow nit di nga pare non yow mani lii ku sensé ku denc lii ci ay kafaar kooku war naa toog ci télé ñu day attaqué nit gis nga yéen xam nga lu tax vous devez faire tout petit waaye da nga wax ay presque 10 minutes man waxuma ma lay déglu rek boo jëlaatee parole bu la ko joxee daf ma koy joxaat parce que yaa njëkk a intervenir waa kay dama ni man su ma waxee rek wax ji waa kay dama ni li wérte wóor mooy yéen da ngeen di tooñ seen leader parce que yéen setoo leen yéen yi leen tribunal condamné mu ngi fii tey donc yéen boo leen ñëwee di attaqué nit yéen yéenay exposé seen leader comprendre beneen bi mooy amuñu expérience koo xamante ni premier liggéeyam fii Sénégal mooy bi ngeen gagné maire bi ñu jël la ci biir maire bi embauché la kooku mën naa wax kenn ay problème mu expérience ak liggéey ak nangam man xam nga la moo ma jaaxal xasit nu muy xastee boo paree rek bu ñu nekkoon ci yenn dëkk yi yenn fonction yi doo leen ko sax occupé wax wodd un repris de justice yow bokkuma la bokk rek un repris de mais yow souffre un repris de justice
mel ni disque bu rëy. warul mën a mais suuf ndeysaan yow yaa ngi sonn di. kan moo sonn. yaa doon wax sànq bi léegi ma ni tekk. wallaay bu ma waxee nga noppi. waaw su moo tax nga war a noppi. ma fàttali la ni yéen ñi ji ñoon yàqataan xale. waaw pare na quand même. non pare na faire ça comme on dit. pare gu ma la répétition et le pédagogique bu ngeen wax da nga ni dañuy jàngal xale yi. xale yi kay li ñu leen war a njëkk a jàngal mooy mag muy ñi daa yàqataan xale ñu condamné ko fii la jàngale tàmbalee fii mooy jàngale bi gën a leer corruption de la jeunesse. on va fermer cette xale bu eggagul fenn âge bi 15 ans nga ootal ko ci nit détaillé jusqu'au bout. ñu jox la ni la kii da nga koo def lii. détaillé yow waroo attaqué kenn. bref may ma rek ma ñëw ci loolu dama ni xam nga man j'ai toujours refusé en politique di def ay attaque personnelle ñëpp xam nañ ma ci mais y a un moment donné nit ki da nga koy calmer dama ni la man damay jàkkaarloo yow tu l'as fait ma tontu de. depuis laa ñëw man je veux pas descendre ce niveau parce que li ma wax ci trône opposant yi au départ waxtaan c'est des gens sans ñoo xam ni dañoo réclamer seen inculture intellectuelle ne xamuñu dara mënuñoo waxee fenn amuñu benn diplôme amuñu benn niveau mais ils se disent nous sommes fiers de notre inculture c'est un mani la yow man musuma ko nangu quand bien même ñëpp dañ ma koy wax mais à un moment donné su ma la bàyyee ngay avancer di avancer da ngay xaw a ëppal Cour des comptes moo ni da ngaa falsifier sa diplôme te on peut sortir le diplôme léegi nii da ngaa jël ku numéro ku nekk Kaolack ñu ne la diplôme boobu amul da nga koo falsifier et sur la base de ce diplôme ñu élire la ñu nommer la poste bu kawe biir foire de Dakar nga koy exercer pendant des années sur la base de ce faux diplôme ci lañ la licencier bi rapport Cour des comptes génne tous ces documents existent te mosoo ñoo gis sax ñu ciy jéem a kaf wala di ko publier mani la yow dans un pays normal bac la ñuy def tey gis na un mois ñu def BFEM quelqu'un qui falsifie ses diplômes ba say sëtaati sët mu nekk way bu lay topp nga waroon toog public tëj sa gémmiñ noppi wala nga wax loo xam ñuy wax raser les murs nga ni nangu nga ni dañ laa jiiñ kan moo la jiiñ Cour des comptes te bu la jiiñee 2 jours après dañ laa dàq sa liggéey lu tax defoo porté woo kii ñu état waroon a retourner non seulement ñu condamné la pour usage de faux diplôme faux usage de faux benn sur la base de ce mensonge là ñu fayeeku la xaalis bi ñu la joxoon yépp nga war ko fay état yow yaa ngi doxal Sénégal yaa ngi yoreel àqu sénégalais bu ne lekk nga xaalisam sur la base de faux su ko médecin defoon xalaatal médecin ñu ne la da ngaa falsifier sa diplôme chauffeur bu amul permis kuy dawal avion te amul diplôme nga falsifier diplôme on vous donne un exemple à la jeunesse ñu jeunesse Sénégal xam nga lu ñu xamoon ay Cheikh Anta Diop man ma liggéey France ñaata at nga ñëw xamoo ma nga jël ay petite enquête à la petite semaine naan non sama première liggéey fii man fa ma jàngee da nga faa jàng li ma lire ci livre bu ñu la mayoon 5 vies nga dund li nga dundaat doo lire xaaj bi yow nga toog ci télé bi tout le monde vous dit Badara Gadiaga sans ñu yokk ci l'adjectif dafa falsifier BFEM et vous donnez des leçons de morale des leçons d'analyse géopolitique des leçons d'analyse en ressources naturelles vous êtes expert en tout te mënoo am BFEM nga ni dañ la ko jiiñ l'affaire Ousmane Sonko yaa ngi wax ci naan dañ koo jiiñ diffamation rapport bi téye na ko génne na ko quand ce rapport là sortira ba ñëpp teg ci seen bët dinañ xam qui va raser les murs quand c'était cette histoire montée de toutes pièces au départ c'était viol avec sodomie avec des armes fan la mujj xam nga luy corruption de la jeunesse ils ont dit à la fille moo tax man la ñàkk a jàng musiba la ci nit dañ ni ko yow en réalité prostituée nga kii da doon ñëw comme client moo tax ñu jiiñ ko corruption de la jeunesse te loolu proxénète bi lañ koy jox pas le client koo xam ne da nga ko toog pour sodomie viol avec arme viol répétitif nga mujjee ci corruption de la jeunesse en première instance tey ña ko doon jiiñ anañu yàlla ni ko dinaa la fay man maa lay fayul ci jiiñ bu bon biñ la jiiñ nga yóbbu nit présidence nga nekk primature loolu nga foog du mbirum yàlla nga toog fii naan daa yàqataan ak daa def lii gis nga boo continuer sa lii xëy na prescription dina dugg mais yow xamal ni sénégalais bu ne lekk nga sa biir bii riba boo xamante ni
moo tax nga toog mën a xool. léegi donc nag dama bëgg nga calmé wu. nga xam ne may na rek. waaw mais gars yi mais jàkkaarloo damay dugal benn kii dama leen di sama dernier mais damay dugal benn dafa def s'il te plaît honorable wax fa dëgg yàlla wax fa dëgg yàlla on est trop mal à l'aise ngir yàlla dañ leen koy ñaan man j'ai une responsabilité morale tuuti ngir yàlla on est trop mal à l'aise on se regarde am na ñu ñuy seetaan ngir yàlla rek gars yi doo leen xaw a dagg affaire bi fii. waaw je fais ma dernière réaction. xaar ma terminer dama leen di ñaan gars yi xola wax fa dëgg yàlla ay sénégalais yu bëri dañuy seetaan te lii mën na ñàkk on est trop mal à l'aise il faut que quand même ñu mën a avancer sur autre chose parce que bu ñu toogee ni toog di leen déglu am njaay indi jóg on est trop mal à l'aise Daouda Mine mi fukki at maa ngi liggéey ak moom du ma ko xool ci bët du ma xool ci bët on a des gens qui nous regardent ñëpp a ngi seetaan les gens sont mal à l'aise ngir yàlla dañ leen ko ñaan affaire bi ñu je vous ai dit ngir yàlla quoi musuma nangu oui ma musuma nangu du ngeen bàyyi vraiment je finis je finis dañ leen ko c'est pas être égoïste aussi Amadou Ba musul nangu mais gars yi mais non léegi li may intervenir mooy parce que waaw mais Bouba xam nga non gars yi bu ñu bokkee plateau bu ñu bokkee plateau bi barke Seydina Ali moom lu ma jàpp nit na ma vraiment dama bëgg nga kii parce que je suis mal à l'aise barke Seydina Ali ma teggi ko dañ leen ko ñaan rek Bouba parce que c'est pas Bouba ngir yàlla quoi Bouba moo Gaye s'il te plaît Bouba may na Bouba mais non donc s'il te plaît may naa la sama de menteur ma bàyyi honorable non man jàpp may naa la parce que émission bi ñun ñii ñëpp moomuñu ko sénégalais ñoo ko ngir yàlla rek finalement nañ lépp li ci des dem gis-gis yi parce qu'il fait 2 heures moins aussi on a perdu beaucoup de temps ñu dem ci gis-gis ce qui s'est passé même Assemblée nationale finalement ay yaa ngi ma ko doon wax affaire échange bi entre Cheikh Diba Aïssata Tall Sall ñu bàyyi ba beneen juste mënuñu woon ñàkk massawu njaboot yi nga xam ni ñoom ñooy yeewoo Cambérène ak Rosso am seen doom yoo xam ni dañ leen ñàkk ci circonstances yi ñu yaatu waaw yow yaa ngi ko doon wax waaw vas-y ñu jaale ñëpp quoi ñu fa nekk vraiment ak ñu nekk Rosso benn nit rek mën na ko def yàlla na yàlla vraiment waaw yàlla na yàlla may njaboot yi xolu muñ di ñaax ñëpp rek ñi nga xam ne yor nañu responsabilité ku nekk rek na nga ko assumer et Sénégal jàmm la ñu séq foofu ca Cambérène xam nga ni goxu jàmm la donc nañu jéem a fexe ba nga xam ne fépp fi nga xam ne njuumte wala dara am na ko ñu régler ko gérer ko ni ñu ko war a gérer avec toute la rigueur bi nga xam ne moom la laaj et puis ñu dem ci kanam quoi mais vraiment ñu ngi jaale gars yi. ñu ngi massawu famille yooyu ni ñu leen ko waxee et puis xam nga ñu ngi ci Achoura bi vraiment ñu bëggoon nit ñi gën a wàcce tension bi baaloonte ak ñu baal ñëpp ak ñaan yàlla may ñu teewe ko déwén yu bëri. mais der di jaale oui alaaji di jaale Cambérène oui waaw dafa am ñu ma fa xam. di leen jaale bu baax a baax di wax yàlla na yàlla def ñi génn àdduna suñu borom dugal leen ci aljana bi gën a kawe. Der vous devez remarquer que émission bi mosuma ñëw attaqué kenn dañu may attaqué ma répondre dama leen may nag parce que wax na ñaari yoon ma waroon waxaat mais benn affaire rek laay préciser. mooy Amadou Ba vient de confirmer que son leader était un client d'un prostitué. Ça c'est très grave waaw loolu yaa ko wax léegi et c'est très grave waaw donc bàyyi leen di ñëw ci plateau yi pour attaquer ñun dañuy ñëw pour def ci émission bi waxtaane xam-xam boo leen mënee waxtaanee xam-xam ngeen waxtaane ko boo leen mënul waxtaane xam-xam da ngeen d'accord ni ñu ngi leen di xoolal monsieur le ministre vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant waxtaane xam-xam ci ban nattuwaay xam-xam di